bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin nabiyina muhammadin almakin wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. noo ngi ziyaara mbokk yi ñu jàkkaar lool ñëpp sëñ Abu Ahmad Baawo ña ngi lay ziyaara, sëriñ Mbay Fay, soxna Nday Awa Jóob, soxna Nday Awa xanaa dangaa teel a reer ndax sëñ Abu Bakrin Jéy ñu ngi leen di ziyaar bu baax ndeysaan, di siyaare bu baax a baax nag suñu Abdul Ahad Gajaga ñu ngi lay siyaare bu baax, suñ Paap Saam Lo aleykum salaam wa rahmatullah ñu ngi lay fay ab nuyoo bu baax a baax. Sëriñ Moor Jaara Jazbul Xuloob nga fasaaleel ñu, maa ngi delloo ziyaara. suñu Adama Juuf, sëriñ Aliyun Faal wa ubaydu rabbihi wa ibnu shaykhihi waaw tur woo de moom tabaarkàlla ñu ngi leen siyaar baax suñu Abdu Gay, waaye yow jasaakumullahu xayran ñu ngi leen di sëriñ Mbàkke Lo sama mbokkum donga daara, maa ngi lay siyaar bu baax. sëriñ Abdul Ahad Gajaga sama magi bopp, maa ngi lay nuyu di leen siyaar bu baax. ñu ngi siyaare ñëpp, kuñ tudd ak kuñ tuddul ñëpp rek tabaarkàlla. waaw tey dañoo bëgg a fàttalante tuuti rek yenn ci ay ñaan yoo xam ne yu am solo la, waaye yenn ci ay ñaan yoo xam ne am na solo lool, ndax dund gi moom dafa gàtt. waxtu wu jot ñu ngi lay annoncé diw génn àdduna, kon war nañoo mën a góorgóorlu ci yoo xam ne dañ koy def, nga xam ne tey ci ku génnoon àdduna bu la kenn ñaanalut fekk ñaanal nga sa bopp. waaw loolu am na solo de, ndax nit ñi de moom wàllu ñaan daa mel ne xaw nañ cee xaw a doy waar tuuti, ñëpp ak man daal daanaka ñoo yem rek. waaw loolu nag mat naa bàyyi xel. su ko defee nag am na ci léeg-léeg moom ay ñaan yoo xam ne am na solo, yenn yi muslaay la, boo ci boole nag yépp nga mën koo am gratuitement, nga xam ne ki la koy jox wutut ci yow xaalis, dala koy jox rek ngir yàlla. nga mën cee boole mu nekk yu wér, nga ne du ay bidaa, du ay wax nii rek, déedéet dafa nekk yoo xam ne yu wér la, bàyyi koo ci alquran, bàyyi koo ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. loola tawfiix la. bokk na ci ñaan yi nga xam ne mat naa fonk lool, rawatina koo xam ne dafa bëgg kaaraange, ragal ay catak, ragal ay def-def ak ay nangam mooy fexe ba lekk ak naan ak dugg ak génn ak sol ak summiku moom nga fexe ba tàmmal sa làmmiñ wi bismillah. loolu moom gàllaaj la boo xam ne dafa assuré 100% te lu yomb la. bismillah daal moom nañ fexe ba tàmmal ko suñu làmmiñ wi rek. bismillah loo mën a def wala lu la nit mën a def, dafa fekk ne dangaa juum, dangaa lekk wala nga naan wala nga solu wala nga summeeku wala nga tëdd wala nga jóg te fekk ne waxoo bismillah. bismillah moom nañ koy tàmmal suñu làmmiñ yi. waaw nee ñu Seydina Xaalid ibnul Walid ginnaaw bi fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ko, am na benn xare bu mu demoon ñuy xeex ak ñooña ne ko
ñun kat dañoo gëmut li ngeen di woote yéen suñ diine ji seen diine ji dañ koo gëmut. nee na Xaalid ibnu Walid da leen wax ne la man kay mën naa leen a jox preuve buy wane ne suñ diine ji lu wér la amul sikk sàkk. ne leen da ngeen di wut posen da ngeen dem seen dëkk bi ki fi dàq defar posen joo xam ne ku ca naan as toq sax da ngay dee ngeen defar ko ñëw jox ma ko. bañ demee wut posen ba gën a ñàng bañ ñëwee mu ne bismillah daal koy naan ñu taxaw naan seconde dana dee ak 1 minute dana dee ak 2 minutes ba noona dara jotu ko nga xam ne kóolute gu mu am ci suñ borom ci loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxoon ko rek mooy bismillah muy loo xam ne matale na lépp. waaye ñun dañuy am géej suñ wet xam nga lu ñu sonal dañuy am géej ba noppi yor suñ paani ndox naan dañuy wuti ndox wala dañuy am teen wala dañuy am forage ba noppi yor suñu paan di wuti ndox. mooy lépp a ngi ci alxuraan ji bismillahi rahmaani rahim yomb na lool nga xam ne boo ko saxoo lu bare bari li ngay ragal ci cat ak lu mu mën a doon suñ borom dana la ci musal. waaye da nga ko fay bàyyi ndeysaan dugg ci maamani dem di fay xaalis ñu lay jaxaseeg say mbokk di yàq sa ngëm yàlla lu ne nga dugg ca fekk yomb na lool. képp koo xam ne dafa taqoo ak turu yàlla yii nga xam ne wax dëgg yàlla mi ngi ci alxuraan rot ci sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam da nga am jàmm doo yu bare bare daal wax dëgg yàlla doo ca àgg. ndax kat am na yoo xam ne moom li mu lay njëkk a xañ mooy day dindi sa ngëm yàlla day dindi sa ngëm yàlla. sëñ Tuubaa sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana mi ngi nettali ci alminahul miskiya naari gànnaar yi mas nañ koo posé ay question yu bari bokk na ca question yooyu ca laaj ya dañ ko doon jàmbat wàllu sàcc yu bari yi booba ña nga Mauritanie gànnaar booba sàcc yeeg agresseurs yi dafa bari lool di dogaale di kar nit ñi di jël seeni alal. bi sëñ Tuubaa di tontu ba agsi ci laaj boobu nag dafa wax ne laaj bii de moom daanaka taxu koo am solo ndax sàcc yi ñoom sa alal la ñuy jël te alal ci poos lay nekk. waaw daana li mat a lijjanti kay ak li mat a wattandiku mooy tubaab bii nga xam ne moom day sàcc sa tawxiid day sàcc sa tawxiid. kon ñu bàyyi xel ne xeetu maamani yi nga xam ne ñoo xew ni ñëpp daw màbb di leen wutal si li ñuy njëkk a sàcc ci yow mooy tawxiid dañuy dindi sa ngëm yàlla. day tax lu ne cuut cappet rek nga ne sama paaba sama góor ga moom nga xam ne yàlla da nga koy fàtte complètement yàlla da nga koy fàtte. day tax it say waajur ci boppam da nga leen di fàtte. xam nga li jaadu woon mooy léeg-léeg sax nit ki nga am looy wut bëgg lu baax wala bëgg nàngam nga daal di jël addiya ju am solo jox ko sa waajur sa baay wala sa yaay wala sa taawu baay ne ko kat damay sàkku nàngam bëgg nga ñaanal ma ci bëgg nga ñaanal ma ci. waaye nit ñi léegi xeeb nañ seeni waajur xeeb nañ ko bal seen sëriñ bi nga xam ne moom lañ jaayanteel sax ne mooy seenub sëriñ léegi xeeb nañ ko. daanaka bu ñu fa demee ab téeméer la ñuy wecc ko wala nangam fexe ba joxe rek ba sëriñ bi gis leen ñu dem seeni waaye bu ñu bëggee dara di ko wut wala ñu koy ñaan lu sax am na feneen fu ñu ko gënee yaakaar te bu ñu demee foofu bu ñu leen laajee 200.000 300.000 nangam waaw moom kay su ko defee ñu ne ko moom kay sëñ bi moom moom kay moom loo ma laaj rek waaw loo ma laaj rek jaral na ma ko ndeysaan loo ma laaj rek. te fekk wax dëgg yàlla li muy wut mi ngi ak moom mi ngi romb géej mi ngi romb ay waajuram mi ngi romb sëriñu daara ba ca koñ ba mi ngi romb maamam ci waaw mi ngi romb taawu baayam mi ngi romb ñu bari nga ne mën na kaa ame ci ñoom. waxuñu nag ne kenn du dem ci nit di sàkku ñaan loola kenn waxut ne loolu déedéet waaye na fekk ne ki ngay dem nag na nekk nit ku dëggu koo xam ne na la xamal ne la li ngay wut kër ca dëgg-dëgg yàlla moo ko am. ñun nag mën nañoo def suñu kem kartan waaw loolu kenn téerewu ko waaye yii xew nag nga xam ne ku nekk wut sa ruq boo ubbee ci télé ya yaa ngi gis publicité yaa ngi jàll ku nekk ne mën naa faj lii mën naa faj lee ku nekk nàngam wax dëgg yàlla di lekk alali nit ñi loolu nit ñi nañu dellu si war seen xel te xam ne lislaam may na leen ay ñaan yoo xam ne nañ ci sukkandiku tayit lépp lu yàlla dogalut boo waroon adduna ak li ci biiram loola doo ko am suñ borom am na ñoom dogal nañ ñii duñu am doom loolu ñoom dañuy sonn rek
dañuy sonn rek. am na ñum dogal ne ñii duñ am ay milliards ñoom dañuy sonn rek. am na ñum dogal ne ñii duñ tukki su ko defee ñooñu buñ nee far force ñu tukki nag ab coono rek mooy xala bari kon loolu nañ ci bàyyi xel. kon ñaan gi jiitu mooy bismillah lépp looy def booy lekk booy naan boo nelawee ba yeew booy tëdd nga fonk bismillah. xam naa tamit azkaar yi ñu tudde azkaaru sabaax wal masaa xam naa ñu bari seenum njàng dalul àgg ci ñu mën ko waaye loolu kooku mën a liir koo xam ne nga xam ne mën ko koo liir kooku loolu ëpp naa xëy te jàngoo ko mooy ñaan yooyu nga xam ne yonante bi sallallahu alayhi wasallam daf ko daan ñaan bu xëyee ak bu gontee ñu dajale ko ñu bari dajale nañu ko ba mu nekk ab téere léegi am na sax application boo demee ci Play Store bi boo bindee askaaru sabaax wal masa ñu génneel la ko te lu yomb la daanaka ci juróom minute mën nga koo jàng te yépp ay ñaan yu am solo la yoo xam ne waa ji am na solo lool ndeysaan benn boroom xam-xam bu mag nee na bi mu ko dalee jàng mësta fàttali ko lu ko dal xeetu tolof-tolof yi nga xam ne mooy dal doomu aadama ci ay sàcc ak ay jaan di la màtt ak ay nàngam ay jinneeg yu mel noona nee na ba benn bis la ko jiit moo ko fet mu xalaat gis na ndekete tey jàngu waaw mu xalaat gis na ndekete yoo tey jàngu kon xeetu ñaan yi moom bari na lool te yépp rawatina yi jóge ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam day nekk yoo xam ne yu wér a wér lay doon. naka noonu bokk na ci ñaan yi ñaan gi nga xam ne sëñ Touba andi na ko ci Masaalikul Jinaan ba demee ci 114 mooy subhaana sil mulki wal malakut subhaana zil izzati wal jabarut subhaana sil hayyi allazi laa yamuut subbuhun quddusun rabbul malaikati war ruux nga xam ne sëñ Touba nee na képp ku ko wax suñ boroom dana ko jéggal bàkkaari at mooma waaw sunu ba tilka sana waaw loolu wax dëgg yàlla war nañ ci góorgóor ndax jamono ji moom bàkkaar moo fees del ñàkk a def bàkkaar yombut kon nag nañ góorgóor di am promotion yi kon subhaana zil mulki wal malakut boobu ñu fonk ko lool te di ko jàng bokk na ci ñaan yi nga xam ne mat naa fonk ba tey sëñ Tuubaa am na bu mu indiwaat ci Masaalikul Jinaan booy tëdd ñu naan waqra ladal manaami yaa xalili fatihatal waqra ladal manaami yaa xalili fi kulli laylatin ala tartili fatihatal kitaabi arbaan abad wa qul huwa allahu thalaasan fi l adad wal baaqiyaatu saalihaatu arbaa wastaghfiran asran bi lafsin zuriha astaghfirullah al-azim lasla lil hayyi wal qayyum fi ma yutla ba nim jeexe ak tuyaaba yem ci wax waaw takun kaman li miskin wahab daala ulufin min danaaniin zahab ba mu jeex Sëñ Tuubaa dane boo demee bay tëdd boo demee bay waaj a tëdd nga boole lii ci sa léemaay mooy jàng fatiha ñeenti yoon fatihatul kitaab arbaat abad bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin njàng mu tey bokk na ci nag li tax ñu bare bari dañuy def seen léemaay te léemaay ba du baax mooy dañuy yàq mooy dañ koy bëgg a faraxee te ñaan dafa bokk ci sart ya lépp xeetu ñaan ak xeetu sikar mooy doo ko yàq saa yoo ko yàqee day dem ndax maanaam mi ci boppam daf lay réer léegi waaye nag bu ñu la kii rek nga naan bismillaahi rahmaani rahiim nga daal di baral mu dem dëgg yàlla loolu day indi jafe-jafe dañ koy jàng mu teey ñun dañoo yàkkamti ba ci bu ñuy ñaanal ku faatu sax gis nga taf ñu daal di gaaw jóg waaw jàngale qul huwa allaahu ñeent fukki yoon ak benn bala ngaa wàññi juróom nga gis am njóobeen daal di tifli moom ne moom noppi na waaw ne moom ñaan na ba noppi kon faatiha nga jàng ko ñeenti yoon qul huwa allahu ahad nga jàng ko ñetti yoon baaqiyaatu saalihaat subhaanallah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar nga jàng ko ñeenti yoon am na ñu ci yokk wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim nga jàng ko ñeenti yoon astaghfirullah al-azim allasi laa ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum am na ñu ci yokk wa atubu ilayhi waaye moom la nga jàng ko fukki yoon astaghfirullah al-azim allasi laa ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum wa atubu ilayhi nga jàng ko fukki yoon naka noonu allahuma salli ala badri tamaam allahuma salli ala nuuri zalaam
allahuma salli ala miftaahi daari salaam allahuma salli ala shafii fi jamiil anam moom it fukki yoon. yooyu yëpp ay ñaani léemaay la. bokk na ci ñaan yi am solo lool ba jéggi dayo mooy ayatul kursi yi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi yàlla yónni woon nee na képp koo xam ne yaa ngi koy jàng ginnaaw julli farata gu nekk faatu moo dox sa diggante ak àjjana faatu maanaam yow daal dem àjjana daal ci yow la des dem àjjana ci yow la des wala boog ci faatu la des waaw heure booy faatu rek di dugg àjjana. ayatul kursi yu waaw jàng mu teey nag allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum laa taaxuduhu sinatun wala nawm lahu ma fi lsamawati wa ma fi lard man dha alladi yashfacu cindahu illa bi iznih yaclamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum wala yuxiituuna bi cheyin min cilmihi illa bima shaa wasica kursiyuhu alsamawati wal arda wala yauduhu xifduhuma wa huwa alcaliyu alcazim. waaw ayatul kursi ngay def julli farata goo julli ba sëlmal rek jàng ko benn yoon rek benn yoon faatu moo dox sa digganteeg àjjana faatu. naka noonu ayatul kursi yi bu fekkee da ngaa bañ ñu sàcc sa alal wala da ngaa ragal jinne moo ci aay. waaw boo ko weddee laajal abu hurayrata radiallahu anhu abu hurayrata ba mook jinne ja ndeysaan mook jinne ja seen histoire booba te yonent ba waxoon ko la mu koy wax ndeysaan abu hurayrata waaw. kon ayatul kursi moo aay ci jinne seytaane ak xeet yu ko nuru ayatul kursi moo ci aay. ba tey boo ko jàngee ci boo yoree sa alal bañ ñu sàcc ko mën nga ko caa jàng boo yoree sa alal bañ ñu sàcc ko maanaam sa téléphone bi waaw sa téléphone bi na nga ko ciy jàng noonu rek tafli ko ci kaw wala booy génn sa kër nga jàng ko waaw wala ngay tëj sa place yow commerçant bi da ngaa liggéey ba wàcc waaw bay tëj nga jàng ko nga jàng ko ci bunt bi ngay tëj moom daal looy bañ dara sikk ca rek jàng ko ca insha allahu rabbi. moom ayatul kursi yi lu am njariñ la lool te yooyu yépp nag yu wér la du ay làmbatu. booy dugg oto wala sareet wala avion wala lu mën a doon it booy dugg nga ne bismillah boo toogee ne alhamdulillah loolu lépp lu oto bi daw wala saxaar gi wala nàngam lépp lu mu daw jéego bu mu daw rek dañ la cay bindal ay tuyaabu ba keroog ngay wàcc waaw tey suñ borom dana la musal ci ay xeetu accident xeet yu ko nuru. bismillah ba tey mën ngaa jàng subhaanallazi saxara lana hada wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina la munqalibun. waa kay mi ngi noonu moom it am na solo lool ndeysaan. bokk na ci ñaan yi am solo lool te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp ku ko def ameel naa la am rammu ëllëg bis pénc ba yowmal xiyaam mooy xadiisu jaabir ibnu abdullah nga xam ne ma ngi ca saxiixul buxaari yu rahimahullahu taala wa radiya anhu mu jële ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne man qaala xiina yasmacu nidaa allahumma rabba haadihi dacwati taamma wassalaati alqaa'ima aati muhammadan alwasilata walfadilata wabcathu maqaaman mahmuudan alladi wacadtah. nee na baat yooyu ku ko wax ginnaaw boo déggee nodd ba noppi yonante bi sallallahu alayhi wasallam nee na yelloo nga ma ràmmul ak bis penc ba insha allah yeeyoo nga ko. am na nag ñuy yokk wa darajata rafiata wala boog ca jeexal ba ñu naan innaka laa tuxliful mii'aad waaye xadis bi moom indiwut loolu
kon allahuma rabba haasihi daawati taamma wa salaati alqaa'ima aati muhammadan alwasilata walfadilata wa baashu maqaaman mahmuudan alladi wa'adta. foofa rek la yem. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku ko wax kooka day yelloo na ma ramm ko ëllëg yowmal xiyaam. ndeysaan am na bu ko gën a gàtt bu ko gën a gàtt mooy bi Saad ibnu Abi Waqaas nettali radiyallahu anhu. ndeysaan mi ngi ci saxiixu Muslim. nee na képp koo xam ne bi nga déggee noddukat bi di noddu ba agsi ci ashhadu an laa ilaha illa allah, am na ñoo xam nag dañuy wax ne mën nga xaar ba nodd gi àgg nga wax ko. nee na nga wax yow nga daal di wax sa bopp daan ne wa ana ashhadu an laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu raditu billahi rabba wa bil islaami diina wa bi muhammadin rasula. yonent bi nee na ku ko wax gufirat lahu ma taqaddama min zanbi, kooku jéggal nañ ko mboolem lu mu defoon ci ay ñaawteef ci bàkkaar. loolu yomb na de waaw. wa ana waaw noddukat bu na daan ashhadu an laa ilaha illa allah, yow it nga baamu loolu mu wax nga ne wa ana ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, ashhadu an laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. daal ci yokk raditu billahi rabba wa bil islaami diina wa bi muhammadin rasula. nee na loolu ku ko def ñu jéggal ko mboolem lu jiitu woon ci ay bàkkaaram. ñu bàyyi xel nag ne bàkkaar yi ñuy wax bàkkaar yi nga tooñ doomu aadama yi loola du ca bokk. bu fekkee ne tabarkàlla njóobeen bi dafay amel nit xaalis wala mu lekk alali jàmbur kooka loola faaw kooka moo ko koy jéggal, ndax bàkkaar la boo xam ne àq ji dafa dox sa digganteeg sa moroomam jaam. wala sëñ Tuubaa da wax ne summal mawaalimu atat qismayni amwaalan aradan bi gayri mayni. kon nag loolu da nga koy delloo. kon loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax. bokk na ci ñaan yi am solo lool te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nettali ko mooy subhaanallahi wa bihamdihi adada xalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midaada kalimaatihi. ak am solo. sayyidatuna Juwayra bintul Xaaris waaw kenn la woon ci soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi dafa génn këram di julli ci ca jàkka ja. waaw sayyidatuna Juwayra moomu sunu yaay ju baax jooji ndeysaan toog ci ab deram ak si jaadaam ndeysaan di ñaanaka yu mel noonu. yonent bi dem jiite julli suba toog fa ba daanaka boori yoor yonent bi doogu ñëw fekk mu toog ci der bi mu toogoon rek maanaam ci sajaadaam. mu ne ko kon yaa ngi toog ba léegi mu ne ko waaw ndeysaan di wér di tudd yàlla. yonent bi ne ko de yow de am na rek ay baat yoo xam ne boo ko waxoon mu ëpp doole bi nga fi toogee ba léegi li nga waxagul lépp sàbbal yi nga def yëpp ak yi muy bari bari boo ne woon rek subhaanallahi wa bihamdi adada xalqi wa rida nafsi wa zinata arsi wa midaada kalimaati, diggante bi nga toog lépp bi may julli ji fajar bàyyi la fi ba ni ma dëkkee ci yoor nga nekk fii xawma loo mën a wax, waaye boo waxoon baat yii di nga ci mën a jëlee loo xam ne li nga toog lépp mënoo ko caa jële kon moom it lu am solo la. bokk na ci li am solo ci xeeti ñaan ak muslaay ba léegi mooy booy génn sa kër. waaw booy génn sa kër nga ne bismillah tawakkaltu ala allah laa hawla wala quwwata illa billah. lii kay yomb na te kenn laaju la ci ak fay, kenn laaju la ci dara. bismillah laa hawla wala quwwata illa billah, wala boog bismillah tawakkaltu ala allah laa hawla wala quwwata illa billah. nga bàyyi ko xel loolu booy génn sa kër nga wax ko, maanaam musal nañ la ci mboolem xeetu seytaane yeeg ñi nga xam ne dañuy bàyyi ba nga xëy ñu ñëw sa kër defal lu jaaduwut ak xeetu seytaane ak rab ak lu mu mën a doon. ndeysaan nee ñu sax nit ki bu ko waxee suñ borom day yebal koo xam day wax ak moom doonte du ko dégg nag ne ko hudiita wa kufiita wa wuqiita. ñu ko yow day yàlla leeral na saw yoon, yàlla fegal na la looy ragal te musal na la ci lépp loo xam ne da nga koy ragal, lépp loo xam ne da nga koy ragal.
loolu xaddis bu wér la Abu Daawuda nettali na ko tabaarkàlla. naka noonu bala ngaa tëdd boo ko mënee nga jàng sóoratu duxaan yi ne ñu képp ku ko jàng suñu borom dana ko jéggal bala moo tëdd suñu borom jéggal ko ay bàkkaaram. naka noonu bokk na ca sóoratul mulk Sëñ Tuubaa andi na ko ci masaalikul jinaan radiyallahu anhu nee na képp ku koy jàng bala moo tëdd wala ku koy bari lu muy jàng suñu borom dana ko musal ci mbugalum sawara. ñun ñëpp yàlla nañ ci bokk mucc. kon xeeti ñaan yi moom bari na lool pëstéef bi nag moo xaw a jafe pëstéef bi waaw mën ngaa bari ay ñaan lool waaye am pëstéef wala ñu wax la dara nga ne lii de du ma ko bàyyite waaye daal pëstéef bi mooy xaw a des lu bari pëstéef bi day xaw a des lu bari sax ndeysaan. ñu ngi siyaara bu baax sëriñ Madun Saaliwu sëriñ Asan Jong sama jarbaat sëriñ Muhammadu Njaay sëriñ Maam Ibra Fall Cheikh Maam Ibra Fall sëriñ Xaadim Njaay ndeysaan sëriñ Muhammadu Xidmatul Xadim masha Allah barakallahu fiikum jërëjëf jazakumullahu xayran ndongali mbay mbeng maa ngi koy siyaara bu baax tabarkàlla. waaw sëñ Tuubaa moo baax lool sax maa ngi cay yokk lool. sëriñ Basiiru Sey maa ngi lay siyaara baax a baax sëriñ Moodu Abibu Lo maa ngi lay nuyu di la siyaara. kurus daam moom mooy on tur borom kurus gi fasaa leen ci kurus gi waaye bu baax a baax sëriñ Làmp Silla Bamako nuyu ñu waa Mali naka jafe-jafe yooya ya fa nekk na suñ borom musal leen sëriñ Jiili Géy ñu ngi koy siyaar sëriñ Abdoulahat Diop waaw yal nañu yàlla boole sopp maa ngi lay siyaar baax sëriñ Jiili Buso Koso maa ngi lay siyaar baax sëriñ Jël sëriñ Musaa Taal sëriñ Daawuda maa ngi lay siyaar gis naa la dégg sëriñ Daawuda Njaay waaw sëriñ Saalihu ibnu sëriñ Fallu Géy maa ngi lay siyaar bu baax a baax maa ngi siyaar ñëpp de kii nag daa xaw a bari daanaka moom doo mën a gis lépp tabaarkalla. yoonu ndaw du gaaw waaw yal na yàlla def mu gaaw rek mën naa gaaw de masha Allah am na solo jërëjëf sëriñ kan jërëjëf ñu ngi lay delloo siyaara bu baax mbokk yi nga xam ne ñoo njëkkoon a kii seen fi day xaw a doy waar. sëriñ Balla Faali Njaay ñu ngi lay siyaare sëriñ Cheikh Babacar Sadiq Njaay ndeysaan mbokki Njaay yooyu ñu ngi leen nuyu di leen siyaare de bu baax a baax sax waaw kilifa yu baax yépp rek de ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax a baax ndeysaan sëriñ Adama Ndooy waaw maa ngi lay siyaare tawféex insha Allah sëriñ Xaadim Sooda Njaay barkalla ñu ngi nuyu ñëpp daal ndeysaan na nga mënta lim ñëpp rek ndeysaan. depuis Madrid ñoo ngi lay bégee bu baax a baax waaw ñu it ñu ngi leen di bégee bu baax a baax sopp maam Saliou Mbàkke ñun ñëpp ko sopp ndeysaan waaw ñu ngi lay siyaare yow tamit siyaar naa la yow tamit ñu ngi lay siyaare bu baax a baax gisoon naa léegi soxna Ndey Gay mu Taayif gisoon naa ko ndeysaan. waaw tey de loolu lañ bëggoon a barkeeloo rek li may soññ sama bopp daal di ko soññ ñëpp mooy ñu xam ne suñu boroom bi ñu bindee ba noppi du bàyyi kenn di ñu yàq suñu boroom bàyyiwuñu ak seytaane wala rab wala liggéeykat wala nàngam daa fekk ne kay ñun ñooy xaw a sàggan waaw sëriñ Basiiru Sey amin yàlla nañu yàlla boole sàmm ñun ñooy xaw a sàggane suñu bopp waaye am nañ lu rëy yàlla xam na ne bu fekkoon ne ku ca yeewu da nga yeewu ca fajar ba ñu noddee nga yeewu ba nga jógee rek ne bismillah moo xam na ngay sang moo xam na ngay jàpp ñaan say soxla tabarkalla julli ñaan yàlla sa borom
def yi nga baaxoo def subhanallah yeeg yëpp nga def ko dëgg yàlla dana néew loolu da nga am xel mu dal ala bi dikrillaahi tatma'innul xuluub waaye képp koo xam ne da ngaa defee ne rek lii tax a yokk lii tax am la nga bëgg nangam mooy wër ci ay maaman yi lu ne nga sonn ko koo dem bu mënut nga dem ca keneen rek loolu moom da nga sonn te doo am xel mu dal doo am xel mu dal waaw sëriñ Pape Sam loolu de aada la ju rëy mooy li nga xam dañ ko aadawoo loolu du commerçant yi dong loolu kay kër yi sax bu ñu yeewoo dañuy jël ndox tuur ci mbedd mi waaw bu ñu yeewoo dañuy jël ndox tuur ci mbedd mi wax dëgg yàlla ñi koy def sax xamuñ luñ ci jublu dañoo gis nit ñi yàgg koo def rek ñenn ñi dañ naan ndax ndox jàmm la déedéet ndox mën naa bañ a nekk jàmm mooy yàlla ndox du jàmm ndox mënulaa may jàmm tànk ndox tuur ci bunt kër gi mënulaa may jàmm waaw bari na kër goo xam ne amul jàmm ña ngi fay xuloo di fa def nangam te moo ne ña ngi koy def waaw kon jëmmi ndox du jàmm gis nañ dëkk yoo xam ne ndox ko yàq kon ndox ak lépp yooyu du jàmm mooy yàlla jàmm mooy kër gi ñëpp yeewu ca fajar julli jaamu yàlla xam ne yàlla leen moom ñaan seeni soxla kër gi ci turu yàlla lay dunde waaye du dund ci jël ndox tuur commerçant yeeg ñëpp dañ koy def buñ demee dañuy jël ndox tuur ca buntu place ba xëy na tabarkàlla maire yi tamit jël ndox daal di wis ci njaay mi loola day aada joo xam ne dañ ko baaxoo def rek te xamuñ luñ ci jublu sax ñu ngi koy laaj sax duñu xam luñ ci jublu wax dëgg yàlla waaye loola daanaka amul njariñ wax dëgg yàlla du xam naa daal mat naa saytu nit ñëpp dañuy jekk-jekk rek di ko def li tax ñu koy def mooy gis nañ kee di ko def rek wala benn meer nekk sa kër gi ndeysaan koo xam ne moom it day bëgg yooyu bu yeew mooy njëkk ubbul kër gi jël ndox tuur ba doyal ndeysaan waaw jàpp ne loola moo koy may jàmm waaye loola du may kenn jàmm yàlla rek moo koy may kon mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara ñi ngi mënuñoo tudd ñëpp de waaye ñu ngi waa kay sëñ Baye Diouf ñu ngi leen di ziyaara baax a baax dañoo bëgguñu leen fee téelu yàgg xaw naa guddi tuuti kon ñu ngi ziyaar ñëpp di leen baalu xàq ak defar rek lañ jublu lépp lu ci dëng loolu doomu aadama moom matul rek nag lu ci jub nag loolu ci mbaaxu suñu borom la ku ci dégg loo xam ne dafa jàpp ne dafa dëng wala daal xëy na dañ koo tooñ wala nàngam loolu moom matadik doomu aadama rek la incha allah kon mën nañoo joxante incha allah rendez-vous ba alxamis bu soobu yàlla ñu xoolaat geneen fànn guñ mën a laabirante mën naa am muy tontu ay laaj allahumma salli ala muhammadin wa ali muhammad ñu fanaan ak jàmm ñu bàyyi xel nag ñaan yi ma doon joxe bala ñoo tëdd rek nañ ko tàmbali di ko def te bañ koo bàyyeeti waaw bismillahi rahmaani rahim ñaar fukki yoon ak benn fatiha ñeenti yoon lixlaas ñetti yoon subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar ñeenti yoon astaghfirullah alazim allasi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum fukki yoon allahuma salli ala badri tamam allahuma salli ala nuuri salaam allahuma salli ala miftahi daari salaam allahuma salli ala shafii fi jamii anam fukki yoon yooyu ñu bañ koo fàtte dama koo fàtte woon Cheikh Modou Gadiaga amin ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax sëñ Assane Jonga amin ak sëñ Touba jërëjëf jazakumullahu xayran histoire yonent bi nga defal ñu ko ci whatsapp bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye man duma mu arrix xanaa rek yàlla baax na waaw du ma ko diggee daal waaw li ma nu waaj wax mooy tamit yéen ñi nga xam ne ndeysaan da ngeen a yëngutu ci wàllu wërsëg waaw baax na lool bala ngaa tëdd ngay jàng sóoratul waaqiati waaw gis naa ci mbindum sëñ Tuubaa ay yooni yoon gis naa ko ci barab yu bokkut gis naa ko ci côté bii ëllëg ma gis fee mu di ci soññee ne képp ku bëgg wërsëg nay góorgóor buy tëdd rek mu jàng sóoratul waaqia bu ko mokkulut mën naa jël téere bi jàng ko doog a tëdd waaye nag su boobaa faaw mu jàpp ndax téere bi dañuy bañ ko laal bu dee ku ko mokkal nag jëru muy jàpp mën na koo jaxanaa bu ko neexee rek mën na koo téye rek jàng ko noonu sóoratul waaqiati moom lu am solo la waaw moom lu am solo la ba noppi nag fas nag ne ca dëgg-dëgg yàlla rek mooy jariñ loolu lépp tawasul la ci jublu ak jublu cee ñaan kon yàlla noonu yàlla defal dégg ak defal ndopp yàlla noonu yàlla sàmm
yàlla na nu yàlla suturaal yàlla na nu yàlla suturaal yàlla na nu yàlla suturaal ñëpp dañoo manqué ku yàlla suturaalut doo ko nettali yàlla na yàlla muur ñu mbalaanam suturaal sëñ Abdul Ahad Mbàkke nee na yàlla ku mu muur mbalaanu suturaam lu mu tëradi ay tànkam du feeñ kon nag yàlla na yàlla muur mbalaanu suturaam defal ñu jàmm ñu barke sëñ Tuubaa allahumma salli ala muhammadin wa ali muhammad